yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu xadis boo xamante ni dinaa def ba vidéo bi 1 minute du ko passé parce que xadis bi jëloon nañ ko ba pare waaye xadis bi dafa war a yee bépp nit bu am xel te am soxla ci boppam. yonent bi nee na ni'mataani maghbuunun fiihimaa kathiirun min annaasi as-sihhatu wal faraax. xadis bi ñëw na ci Buxaari. yonent bi mu ne ñaari xéewalu yàlla moo ngi nii ñu bëri ci nit ñi dañ kaa sàggane dañ leen cee wor ñu ne ko lan la mu ne temps ak wér-gu-yaram. wallahi ñaari richesse la yoo xamante ni àdduna ak li ci biir mën nga ko am bu fekkee am nga capital bii nii. aljanna yi lu mu kawe mën nga ko am bu fekkee ne am nga ñaari capital yi mooy am nga wér am nga temps. américains yi dañuy wax ne time is money mais war nañ leen a waroon wax ne time is janna. aljanna ci boppam mën nga ko amee ci temps mën nga ko amee ci wér. bàyyil sax yàlla ci boppam yàlla mën nga ko amee ci temps mën nga ko amee ci wér. nañu profité bàyyi suñu temps yi ñuy yàq ci seetaan ak topp yu ñàkk fayda. yàlla nañu yàlla may ñu yeewu xam li ñuy xaar ñu jublu ci te yàlla nañu yàlla may réussite bi jaahi rasulillah indallah. ñoo ngi invité ñëpp tamit di leen yëgal daara vacances bi nga xam ne dañ koy def chaque année ren war a nekk 3e édition bi mu nekk daara boo xamante ne daara bu riche la ndax au delà de jàngal bi ñuy jàngal xale yi ñu mun lire alquran mën alquran dañ leen di yaraale aussi ci éducation islamique mooy ñu jàngal leen ñaan yi ñu war a ñaan zikr yi ñu war a zikr jàngal leen seen diine lii naka lañ koy defee lu nekk nuñ koy defee jàngal leen histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi waaye permettre leen ñuy am dialogue entre ñun ak ñoom. programme bu riche la képp koo xam ne intéressé na la rek mun nga ñëw contacter ci numéro bi incha allah danañ la jox information yi yal na yàlla defal ñu ci fatxu defal ñu ci tawfiq bi jaahi rasulillah inda allah.